billahi min sita rajim la hawla wala quwwata illa billah aliyal azim barke Sëriñ Faal waaw barkeelu rek ci maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ni mën nañoo wax ni mooy Sénégal ndax boo ko limee ba ca naar ya ci Abdoulaye ba nga xam ne fa la jóge sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci giir googu giir Ali ibn Abi Talib ba nga yegsi ci réew mi nu nekk ba yegsi ci ki nga xam ni mooy Njaajaan Njaay mi nga xam ni mooy maamam waaye mooy maam yi ñu bare bari ci réew mi nu nekk Njaajaan Njaay moomu mooy waajuru Mbaba Buriñ Njéeme moo jur Mbaba Buriñ Njéeme mooy waajuram Mbaba Buriñ Njéeme nag mooy waajuru Demba Njaay ñu jël ci njare ji la waral njare ji des na ko leeral kem kartan Demba Njaay moomu mook Cukkuli Njigaan ak Fara Njagaan ñooñu xam liñ doon doomi buur ñoo séqoon Jolof ak Njàmbur ak Kajoor ndax njare moo doon pays bi nga xam ni koy làqu ku ne ci njare nga daan làqu ji ndax ñoom yàlla mayen na leen lu bare bari waaye bañ ko laata am nag ka leen ko may mooy Demba Njaay mi maami Cheikh Ibra Fall Demba Njaay moomu nag mooy maami maam Cheikh Ibrahima Fall mooy waajuru Bakari Wàqi Bakari Wàqi nag moo jur Paate Awa Jéey Paate Awa Jéey moo jur Paate Awa Jéey moo jur ma Njaay Fatim moo jur Balla Njaay moo jur Soxna Balla mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall soo demee ci ndax moom ñetti maamam yëpp moom Cheikh Ibrahima ñetti maamam yëpp njare la maam Seynabou Ndiaye nag di ko mat ku sell koo xam ni léppam démb ak bëkk démb dafa mat sëkk ak ku ne xam ko maam Cheikh Ibrahima Fall maamoo fa Balla Njaay mii ñu wax ak soxna Balla mii jur maam Seynabou Ndiaye maam Seynabou Ndiaye jare gii nga xam ni ci la bokk njare ku ma sa am say nag te bañ buur jël ko njare nga ko yóbbu ku ma sa am sa gone gu góor goo xam ne dangay bañ mu dem soldaar njare nga ko yóbbu képp ku ma sa am itam sa dugub bay ko ba mu ñor soo bañee buur nangu ko njare nga ko yóbbu du fa dugg tubaab du fa dugg kenn du fa dugg nga xam ne tubaab bi jëli ne fii ci réew mi nu nekk ñaar fukki millions yi doomu aadama la tubaab bi jëli fii ci Afrique gii nu bokk nekk nga xam ni ñetti collecte lañu amoon fii ci réew mi ci la oyof muy Ghana ak Sadiawar ci Tanzanie ak Gorée ñetti collecte yooyu la tubaab bi amoon yoo xam ne ñu mu jàpp foofu la leen di yóbbu loolu moo waral sëwru maam Sey Ndiaye ak daabay maam Sey Ndiaye booba gusugut sëñ Touba dem naa njarit ci benn dëkk bu ñuy wax Ngén Sëy ndax man dem naa ci laa nga ñaan te bokk yi maam Seynabou Ndiaye ak Ngén Sëy ñoo ñëpp bokk Cheikh Ibrahima Fall lañ waaye ca Ngén Sëy lañ ma wax ni ma maam Cheikh Ibrahima Fall ma ànd góor gu ñuy wax Samba Ndiaye ma nga dëkk Njare Sayar ba demee Njare Sayar ñaari maami Cheikh Ibrahima ak maami sëñ Daaru Assane Ndiaye ñu nga fa tëdd dem naa ba ci seen xabru ya sëñ Daaru Assane Ndiaye ak Cheikh Ibrahima doomi nijaay la ak doomi bañ
baayu maam Seynabou Ndiaye mooy nijaayu Cheikh Ibra Fall ndey maam Seynabou Ndiaye mooy bàjjanu sëñ Daaru Asan Ndiaye noonu la bokk gi demee ci ñoom. waaye góor gi Samba Ndiaye nee na ma Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall gisante nañu ci dëkk bii ñuy wax Njare Sayer jumaa jaa nga fa góor gi Samba Ndiaye nga fa moom dong nga fa des njare yëpp gent lañ dëkk lu dul njare wàqee dong moo des ci njare te ka fa des rek moo waral loola ñooña def fa ak i doom Njare Sayer googa bàyyi Samba Ndiaye dong moo fa bàyyi Samba Ndiaye dong moo fa des ci jumaa ja dugg naa fa nee na ma ci jumaa ji fii la sëñ Touba gisante woon ak Cheikh Ibra nee na booba sëñ Touba mi ngi toll ci fukki at Cheikh Ibra Fall mi ngi toll ci juróom-ñaari at nee na ba ñu gisantee ma ne ko waaw dañoo waxoon ni sëñ Touba ak Cheikh Ibra ñoo ngi jëkk gisantee Mbàkke Kajoor mu ne ma lii ma lay wax de la ñu bind la mi ngi fi dem woon ma góor ga nga xam ni ay maamam ñoo waxoon loolu ma ne ko lu fi indi woon sëñ Touba ci yooyu jamono ak lan moo tax Cheikh Ibra ginnaaw fii la dëkkoon mu ne ma Maam Mor Anta Sali moo doon dem ci benn naar bu nekkoon benn sërif bu nekkoon Kébémer wala Louga ba muy dem nag mu am téere bu mu soxla woon ndax booba bëgg naa dem ci jiyaat ji ànd ak ma ba joxu xañ na ci jamono yooyu léegi nag moom mu bëggoon téere boobu téere bi mu bëggoon nag comme sërif bee ko yor moo taxoon mu jaar foofu te muy dëkku diine sëñ Touba jaar fi ànd ak moom bokk ca mbooloo ya nga xam ne dañ fiy ñëwoon mu fekk nag Cheikh Ibra Fall foofu ci dëkk boobu di Njare Sayer keroog wax na ma ni fii sëñ Touba ak Cheikh Ibra bi ñu fi gisantee te di ay tuut tànk taxaw di wax ba yàgg ñu toog ba yàgg ñu dem ba fële ba yàgg ñu ni mbokki maam Cheikh Ibra Fall daal di wax ni ndax maam Cheikh Ibra Fall ay bokkam dañ ko tegoon dof ndax Njare dañoo sago woon ba defe ni ñoo war a faj dof yi sago ba defe ni ñoo am xam-xam ñëpp sago ba defe ni ñooy dimbalee ñëpp te ñu am doom ju mel ni Cheikh Ibra Seynabou Ndiaye jur ko di bette Njare ba noppee mu mel ni daa dof ndax yi mu doon wax xamuñu ko wala yi mu doon def xamuñu ko loolu taxoon nag bi mu gisanteeg maam Sëñ Touba moomu te ñi ñaari gone ñu bañ mu yàq doomi jàmbur ji ci seen xalaat waaye cër bu rëy bii jàmm ju bari ji xewal gëri gi te lu nu maaseeg moom ñun danoo maaseeg l'ambulance Cheikh Bintou Fall am ndigalul sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak ndigalul Cheikh Modou Abdoulaye Fall ñoom ñi ñu tàggu seeni kilifa ñu jox ko bis boobu mu di ko woote waaw bokki taalibe yi man santaat yàlla bu baax te xam ni lépp mat la na fan yi gudd rek te wér am te wërsëg am gu lu mën a liggéeyal sëriñ bi kon sëriñ Cheikh borom cër la loolu yàlla mooy séddale te yàlla kat moo ne man yàlla lu ma neex def kon loolu moo ko def loolu nag ñun dañ koy sante ba tey Cheikh Modou Abdoulaye Fall ndax jàmbaar rek lay jur te ku ko wóolu woon la ku ko doyloo woon la man Cheikh Modou Abdoulaye Fall duñ ci wax sax dara lan duñ ci dugg fenn duñ ci dugg fenn waaye mën na noo wax ni ànd na moom di ko xool ni muy doxee muy na Cheikh Ibra Fall daan doxee Cheikh Ibra Fall moo nu waxoon ni moo waxoon sama waajur ya daf leen ni doom kat ëllëg bu ëllëgee sama siis bii ku ci toog nii may def mu di ko def lii may wax mu di ko wax bu leen wooye da ngeen wuyu bu leen laaj da ngeen ko jox waaye kat nii may wax ku fi toog te nii may wax waxu ko lii may def defu ko bu leen wooye bu leen neexee ngeen dem bu leen naqari ngeen bàyyi kon Cheikh Modou Abdoulaye Fall ku mat la nekk na fi wutu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ba dem dara yëngu mat sëpp dëkkantewul dara xëccewul leen waaye nag daa doon Cheikh Abdoulaye Fall Ndar damay wax ni Cheikh Abdoulaye Fall Ndar mooy doomi Cheikh Ibra ji nga xam ni nekk na doomi Cheikh Ibra mat sëkk lu ne bàyyi wax ko ci moom lu ne liggéey bu ne moo fa liggéeyal na yàlla ca Ndar liggéeyal na yàlla ca Jolof liggéeyal na yàlla ca Thiès liggéeyal na yàlla ci Njaaréem liggéeyal ci Cheikh Ibra Fall liggéeyal yàlla ci géej gi liggéey ko ca école ba Sénégal Sëñ Abdoulaye Fall daf ko darale waaye nag amoon nay jamono yoo xam ni sama bàyyi ngi nettali loo xam ni
waaw nan yaa sëñ bi dimbali te dooleenu te jàppaleenu ndax ak mat fekk la daal kon dañuy jël si waat rek santaat yàlla te tuubaat suñu wax ji ñuy wax ndax du xam-xam waaye lu mag fekke la leneen lii nag noo ko doxal suñu bopp waaye liñ bëgg a wax daal mooy ñun ñu yaakaar Cheikh Ibra nu ngi ci suñu weer wii mooy weeru Baay Faal lu la ci waay mën a wax maam Seydou bu Njaay mooy weeru Baay Faal yii ci yëpp am na borom bu dee Tabaski ngeen yonent yàlla Ibrahima bu dee koor ngay da ngeen a xiifoon bay lekk bu dee màggal yi sëñ Bàmba la ñuy màggal leneen lu mu doon kooka nga koy defal waaye Baay Faal maam Seydou bu Njaay mooy vrai Baay Faal mooy ki nga xam jigéen ji jëkk jibul sëñ Tuubaa sama baay nee na soxna Astu Jóob mi nga xam mook Cheikh Ibrahima bokk jenn day maam Seydou bu Njaay léegi nag ñu daal di koy woo ne ko Ibrahima mu ne laa bay ko ñu ne ko jógal foofu nee na ba mu jógee foofa ci këram sëñ Touba jàkkaarloo moom nee nañu keroog ba muy dem ñu di ko dàq ci ni ñuy def ko ne ne wonu ko ginnaaw day doxee ginnaaw di doxee ginnaaw ba dem ñu ni cey ñun de njariñ dina am gàcce ndax ni njare mel ni njare bari xam-xam doomi Seydou bu Njaay ji naa la dof rek man de li tax bu naa la dof ak yi muy wax fu mu ko jëlee man xaw ma ko moom du fexe mukk bëpp xam-xam waa njare seen xalaat booba foofu la toll te doomi Seydou bu Njaay ji daal ab dof naan daal dofa daal loola booba moom la ñu xalaat kon maam Cheikh Ibra Fall gisante na ak maam Seydou bu Njaay kii juróom-ñaari at kii fukki at ndax loolu lañ magante ci ay at kon maam Seydou bu Njaay li ma waxoon buñ ca delluwaatee wax dëgg yàlla sëñ Modou Ablaye Fall kenn mënu ko fay te àdduna histoire dina ko bind Cheikh Modou Ablaye Fall histoire dina ko bind ndax moom jàmbaar la lu ma sëkk waaye fa yàllay maye lañ ko maye kon noo ngi sant bu baax nag di ko ñaanal yàlla doole ko tey ñaanal doomam ji Cheikh Bintou Fall yàlla doole ko ndax moom it kat yàlla rek ay maye te amul kenn ku mën a am loo xam ni ginnaaw bi la ko yàlla mayee am nga ko ku dul yàlla sunu borom moom itam yàlla jox ko cër yàlla cër bi yàgg maam Seydou bu Njaay di alalam nag loolu dama bëgg ñu xam ko man dem naa ba kër Ibra Ngoone Mbay fa nga xam ne fa Ibra Ngoone Mbay mi nga xam mooy di jaay Ahmadou Fall mi bàyyi Cheikh Ibra Fall dem naa ba ca xabroom ba doon naa ko fakk di ko defaraat boo demee ron gi gis nga mu nekk ak Dakar ga gañ wax ni Cheikh Ibra Fall foofee la gën a àdduna muy Touré Atumaan Fall lañ bind waaye njarek Ibra Ngoone Mbay foofee Dakar ga nga xam ne ci la gën a àdduna ak guy yi nga xam ne ak rawam fa la ko doon def genn ko ci ne dem naa fa ñu ne ma daana wër fii wër naa ko Dakar ga fàq naa ca ab bant indaale ko maam Cheikh Ibra Fall nag ni ñu ko waxee rek ay sëtam Cheikh Modou Ablaye mii ci rucc bu baax waaye sëriñ Cheikh Bintou Fall bi nag yàlla ba ko cat jiitu yàlla na yeggalee naal wim naalal Cheikh Modou Ablaye Fall jàmbaar la ndax moom kat sëñ Modou Ablaye li muy baax li muy doon jàmbaar lii mu def ginnaaw sëñ Ablaye Fall Ndar la ko def waaye ba fi sëñ Ablaye Fall Ndar ndekkee booba cër bi ñëwut Cheikh Bintou Fall nag ci kanam Cheikh Modou Ablaye Fall la amul cër leneen lu mu dolli ginnaaw waajuram la ñëw ndax alxuraan day wàcc ci Makka waaye day wàcc ci Madina kon moom lépp mën na ko am fetilu ñaari ngémmiñ la man nga cee tooñ fayeeku ci Cheikh Bintou l'ambulance fa nga xam ni murid yëpp ba sëñ Touba jógee ci exil bi fa la wàcc bañ ko laata ganeele Daaru Salaam wala Daaru Marnaan wala ñu di ko yóbbu gànnaar wala ñu di ko yóbbu Jolof Cheikh Ibra Fall la ko boot dugal ko ca néeg boobee ca l'ambulance muy kër Cheikh Ibra Fall gii di palais tey bii xam ni Baye Ibrahima Fall Birame Sele moo fa nekkoon foofee bis boobee li ma waxoon ca kaw laay dellusiwaat kenn ku ne nekk nga fi da ko dale Cheikh Modou Moustapha Fall ba ci kenn ku nekk